sketch bi fi jaar léegi message bi fort na te jàll na ndax tey buñ dee wax ci teel a may ak sëy ku ne xam na ne li mu yàq bari na parce que tey man li ma jàpp ci sama njàngat tey njàngu jigéen gën naa am solo ke njàng góor parce que tey li tax ma wax ko mooy jigéen tey bu jàngee ba réussir la ngay dénk góor mu xaw a am ay faay boo ko dénkee jigéen loola du am te loolu moom lañ soxla ci société bi kon tey buñ dee xeex la waral seen njàng ñu koy gàttal loolu vraiment dinañ ko rafetlu bu baax a baax a baax. message bi ñu soxla woon nag jàll na wane nañ mariage précoce yi nga xam ni xale yi léegi yaakaar naa ne yeewu nañ ci ñëw nañ tamit ci refus de paternité bi ñoom xamal nañ ko seen bopp kon nag message yaa ngi noonu waaye ñu leen di xamal rek ni partenaires yi mooy Voix et Leadership des femmes AMC dañ koy sant bu baax nag di ko gërëm Sénégal amel na ko njukkal ndax moom dafa boot 25 organisations partenaires ci Sénégal dëkk bu nekk am na organisation bu fa nekk mu am ay réseau yu nekk Dakar ak ci biir Dakar ak ci biir Sénégal ñu def benn lënkaloo àndandoo ci rek jàppale rek autorité yi ba tax nag 25 yooyu yëpp àndandoo pour rek jàppale njaboot gi surtout nag yaay yi ci article yi rek muy 111 bi muy maanaam mariage précoce di 196 di refus de paternité ñu àndandoo lépp plaidoyer fan yee gis ngeen leen assemblée dem nañ ca député ya pour rek ñu jàpp ci code de la famille bi heure buñ ci jubloo rek ñu bàyyi ci xel waaw ndax signal rek la signal la ndax ñun dañoo dëkk ak communauté bi xool communauté bi di seet nag askan bi li nga xam ne ndax jamono ji njàng dafa xew rax surtout nag xale bu jigéen njàng xale bu jigéen dafa xew ndax jigéen gëm nañ seen bopp xam nañ seen place ci société bi ñu koy jël bu ñu leen gënee bàyyi rek ci école bi yaakaar naa ne mbir mi dina saafara li nga xam ne nag mooy suñu mbokk góor ñi ci refus de paternité yi tamit sensibilisation yi ñu ngi koy dégg ndax ñu ngi ci ànd ak acteurs communautaires yi te xam naa ne aussi yëf yi mi ngi xaw a wàññeeku kon ñun ñëpp nañu àndandoo rek en synergie comme ça jàpp rek li ma naan xëcc bu daggul yàlla mën nañoo jàppale mu saafara naam bu ñu sañoon dañuy démparle waaye nag comme dañ ñu mayoon ay waxtu dañ koy dog ba beneen yoon kon ñu jox leen yéen ñëpp rendez-vous incha allah au mois d'octobre à Ndayane ci buntu kër délégué de quartier